ne ko sëñ bi ne sëñ bi ñu ko may ñu ko rek. noo jégal taal bi yoo koy ñaan. waaw dégg nga loolu moom faw ñu bari dañu koy ñaan jël sëñ bi noo koy jégalu nag noo koy jégalu xam naa njabootu sëñ bi ñu tudd waaye noo koy jégalu baax ki tax ba saa xel mi ki tax ba saa xel yi ma xëy di jaayu moom rek laay wayal ki tax ba saa xel yi ma xëy di jaayu moom laay wayal te moom la réew mi waayoo doomi sëriñ Chouaïb bu lay sakaayoo koddum jikko yoneen ba lay lëkkaayoo mbàkke mbusoobe ñoo la meññ sooyoo te boole woo ci lambi diine gooyoo far yoo sëriñ Abdou Samad du ngaayoo du jëw du ngaññi kenn mos la juyoo jataayu tudd yàlla lay jataayoo ikraamu ahlil ilmi lay bumbaayoo teral ko xam di fat ñi ñàkk baayoo jirim yi ak faqiir yi faf ko waayoo moo nuy seral bu jël wi diine mbooyoo sawar wi set na wecc yow mboyaayoo roggu li daara boot ko naa ko aayoo yaa fonk sun rongoñ yi yaa di yaayoo bu diidi jàmbatee ñu xam ne tooyoo yaa naa ni woo te kenn mënul ne teeyoo te foo taxaw miskin yi naa la eeyoo te dee du mooyu kenn fu mu la eeyoo sa juddu bii teewul nga wàcc yi deeyoo daraja taxtil mbàkke ngay du mooyu doo seexlu way ñàkk ya mbaa nga fuuyoo te rëyuloo te bewuloo te fuuyoo allahumma salli ala sayyidina Muhammad